أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله كما ينبغي لجلال ملكه وعظيم سلطانه وأصلي وأسلم على سيدنا ومولانا محمد طيبين طاهر الحر الميامين ورضي الله عنه عن شيخنا ووسيلتنا وقدوتنا وشفيعنا ومرجونا في الدنيا والآخرة وغضب الأقطاب والرئيس الأولياء وشيخ الشيوخ عبد الله وخادم رسول الله نقول يا رب طوي الحمر مولانا خليفة الأقسام الشيخ محمد المنتقى معزية الكاملة عطايتي مما نوافل الإسلامية السلام عليكم ورحمة الله وبركاته بك جلدي بك طالبي نoo ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di nuyoo ko siyaar bu baax borom kër gi Serigne Medoune Seye borom tawfeex sunu wëllëre sunu soppe sunu lépp fonk nu lool lu ne mu di ko daj ci ñun di bàyyi ay yitteem di ñu seet si te yàlla rekk tax nu nit ñu jàpp ko lool te yàlla rekk tax ngir ak mbaaxam ak woyafam muy sunu lépp noo ngi nuyu bu baax a baax ginnaaw bi ñu ñaanale Serigne Mountakha nag mi xalif général des mourides ñaanal Serigne Abdoulahi Mbacké mi xalifa Mame Mor Diarra borom Cham dama leen di nuyu di leen siyaar bu baax mbokk yi ñu ngi ci seen premier numéro ëttu diine ji waxtaanu waajtaayu koor ak li ci aju mbokk yi xam ngeen ne koor farata la ci farata yi nga xam ne ab jullit mëne su ko ñàkk def ndax ci ponk islaam yi la bokk ginnaaw julli dara gënaatu ci woor koor nag mbokk yi lu ñuy waajal la comme ni ñuy waajale mboolem yu baax yépp ni ñu koy waajale noonu yi la ñu war a waajale koor sunu borom subhanahu wa ta'ala dafa wax ne ma wàcce koor gi ngir ngeen woor ndax bu ngeen wooree xëy na laxallakum tattaxoon xëy na ngeen ragal yàlla bokk yi ragal yàlla nag bu doon koor ragal yàlla dong lay def ci nit sax jar na nga dëkke woor guddeeg bëccëg ndax ragal yàlla naa feq mënu ko te yomal xeyam ñi ragaloon yàlla rek ñooy jariñu ci yàlla subhanahu wa ta'ala sunu borom subhanahu wa ta'ala wàcce ci alquran kon koor dafa bëri ay njariñ yoo xam dañu ko indil te alquran yonent bi sallallahu alayhi wasallam di màgg benn arfa alquran a ko gën kon xam nga ne alquran lu am doole la kon weer wi mu wàcc am na solo lool jëmmi koor ci boppam li muy jariñ nit ki sallallahu alayhi wasallam da daa wax ne dafa woon saxaaba yi képp koo xam ne toll nga ci denc soxna na nga denc soxna képp koo xam ne toll nga ci te mënagoo ko wala amoo loo ko denc na nga saxoo koor ndax woor boo koy def sa xel du dem ci mooy yàlla koor boo koy def sa xel du dem ci mooy yàlla kon njariñul koor li ci jiitu rek mooy nga xam bu baax a baax lan lañ teg sa loxo ngir nga war koo def Sëriñ Tuubaa Seex Ahmadu Bamba Xaadim Rasuul daf ko fonkoon ba nga xam ne su daa ñëw da ko daa gàttandoo ay bayit yaa xayra day fin ata bil bisri wal madadi ahlan wa sahlan wa tarxiban bila adadi di ko gàttandu ci mbégte ak contentement ak yàkkamti li nga xam ne gan gi nga xam ne mooy bëgg a ñëw naan ko ahlan wa sahlan wa tarxiban dalal ak jàmm yow weeru tedd wi nga xam ne yaay weeru yàlla wi bu demee ba ci digg ba daana ci def ay xasida xam nga ne yaa mukriman day fi jaa ak yaasal bu saaraati yépp leen li mi ngi koy def di naqarlu koor gi waaj a jeex waaw waaye nag di ci ñaan ci daraja sallallahu alayhi wa sallam daana defit bu weeru koor wi jub see lu waay bëggoon ci moom gis kook mu ñaanal laak loo bëggoon ci moom mu jafe daal wax nañu ne bu weeru masaana jub si xar kanam gi dafay belli moom Seexul Xadim xar kanam gi day belli day am ubbiku ak yaatu ba nga xam ne mbooleem koo xam ne soxla woon nga ko mu jafe la mag ñi dañ ko daa dàkk ci weeru koor ak weeru gàmm ci daa dàkk
ba xar kanam day ubbiku mu belli waaye toog ci kër gu mag gi lu waaye laaj mu jox la ko kon Serigne Touba foofu la tegoon koor kon li ma leen ko waxee léegi ne leen faratale ci mbooleem jullit yépp kon képp koo xam ne yaa ngi dund rek weer yi bu ñëwee yow woor ko war na la amut loo ci amut ay sikki sàkka yoo ci war a def maanaam da ci xool lu lay arrangé ak lu la arrangé wut da ci xool lu la arrangé ak lu la arrangé wut loolu nit ku baax du ku bëgg a jariñu du doxe noonu ci weeru koor ndax suñ borom subhaanahu wa taala dafa wax ne dama ko wàcce ngir ngeen ragal yàlla ngir ragal yàlla nag képp koo xam ne bëgg nga ko war nga góorgóorlu ci ak njub war nga góorgóorlu ci lu baax la ca toppit mooy bu fekkee sunu borom subhaanahu wa taala tabbal nañu ci koor gi nañ ko waajale ak ngëm yàlla nañ ko waajale ak bàyyi xel sunu borom waaye nañ ko waajale ak ragal yàlla mi nga xam ne sunu borom nee na buñ saxoo koor yàlla danañu ko defal kon loolu bari na yoo xam ne dana jariñe te mënoo ko am fenn fudul ci weeru koor bari na yu jariñe yoo xam ne mënoo ko am fenn ci fudul ci weeru koor muy loo xam ne buñ ci àggee dañuy tënk saytaane ba nga xam ne du jëm ci nit ñi dara kon da nga ciy dégg ne weeru koor képp koo xam ne sàggane nga ko doonutul sa diggante ak yàlla doonutul sa diggante ak saytaane bokk saytaane yàqalu la waaye sa bakkanu bopp ndax bakkan duniya àdduna ñett yépp ay noonu lañ wala boog bakkan duniya ak nafs maanaam wala xawaa bànneex ak bakkan ak duniya suñ masaaga nee na bakkan nee na bànneex ak bakkan ak duniya ku leen fetal daane nga noonu yu bon ya kon ñett yooyu yëpp benn bu ci nekk day lore léegi nag bu dee ki ci ëpp doole nag inna seytaan lakum aduwwun mubiin loolu suñ borom wax mu ne alxuraan fa ne seytaane seenum noonu la kon jàppe leen ko noonu léegi nag li nga xam ne mooy waral nga ñu yeewal la ko ba pare nga wëlbatu ko yàqule kon la yàqal da ngay xam ne du seytaane la yàqal sa bakkan la wala sa bànneex ñaar yooyu moo yàqal ci koor nag mbokk yi lu suñ borom defal jullit ñi ci yërmane la ndax xam nga ne ñaari farata rek la koor am bu dee julli faratay nangam la bu dee aj Makka nangam bu dee nangam yépp a bari waaye koor li muy màgg ñaari farata la am bi ci njëkk mooy yéene mooy première farata ci koor yéene kañ lañ koy def ak na ko lañ koy defee bu ñu ne suba la ñu koor ci ngay toog yéene ne fas naa yéene woor weeru koor wépp ba mu jeex muy jigéen di góor nag bu fekkee góor la bu ko yéenee dem ba ci digg ba tukki dab ko mu tukki woon bis boobu wóoru ko ndax xam nga dañoo wax ne bu fekkee 70 kilomètres rek war nga mën a wàññi wala nga bañ a woor mais bu fekkee nag jigéen la mu dem ba ci digg ba am ngàntal régal wala yu ni mel kooku su boobaa day yéenewaat nit ki tamit su demee koor gi tamit bu demee ba ci digg ba dog dafay yéenewaat ngir wooraat kon loolu mooy première farata bi day mooy bàyyi lekk ak naan ak lépp luy dog koor lépp loo xam ne day dog koor rek maanaam li ñuy xotti war may weeru koor nga xam nga ne lii nii la ko yàlla bindee comme nga jekk-jekk tey lekk ca wala nga def dara nangam loolu yëpp kon ñaari yu daal farata la moom yéene ak lépp luy yàq koor nga di ko moytu. lan mooy sunnay koor mbokk yi ñett la bi ci njëkk mooy yéex a xëdd bu ñu ne yéex a xëdd nag waxuñu la nga bàyyi ba jant bi génn ngay soo xëdd li fekk ñuy salaatu daal lu la neex mën nga ko fay lekk lu la neex mën nga ko fay naan lu la neex mën nga koo def waaye bu ñu xasee salaatu nag koor gi daal di tàbbi bu ñu yéex a xëdd nag mbosoobe yi wala ndamee ni mën nañoo bàyyi bañ salaatu ba julli pare ñu koy lekk ne naan sunna yi yéex a xëdd ca bokk déedéet demewul noonu. deuxième bi mooy teel a dog suñu borom day buur bëri yërmaane ne teel a dog gi mi ngi ci jublu nit ñi bañ a loof kon koor gi fu jant bi duggee rek dog jot na surtout jamono ji nga xam ne fépp foo nekk am na ay
ay jàkkaaki jumaa yoo xam ne danañ la wax ne julli jot na, danañ la wax ne dog jot na. mbokk yi li gën a ëpp solo nag mooy boo dogee rek sëlmal, boo dogee rek tàllal say loxo sa borom ñaan ko. wax nañ ni ñaan googu yàlla du ko delloo, muy boo dogee tàntarma rek ñaan yàlla laata lu jiitu ngay lekk, wax nañ ñaan googu yàlla du ko delloo, kon mat naa bàyyi xel. ñetteelu sunna bi mooy bàyyi wax ju amul njariñ. wax ju amul njariñ bépp wax boo xam ne amulu la njariñ rek nga bàyyi ko. nekk di werante maa ngay lido maa nga nekk di jëw maa nga nekk ci ne amulul kenn njariñ te nit ñi farata lañ ko def. bañ nañ ko ba bu weeru koor du ñëwee sax lido day yokk wala xuma day gën a bari ngir ne jàpp ne dana leen njariñ. kon daal faratay koor ñaar la: yéene ak bàyyi lekk ak naan ak lépp luy dog koor. sunna yi ñett la: yéex a xëdd, teel a dog, bàyyi wax ju la amulum njariñ. loolu moom Sëñ Tuubaa nee na yaa ayyuha sibyaan laa tastaxilu hanil hudaa wa bil hulumi istaxilu fastaxilu bil hifzi wa tilaawa wajtanibu majaalisa saqaawa. majaalis naa ne yaa ayyuha sibyaan, yéen ndaw ñi, yéen ndaw ñi, laa tastaxilu bu leen soxla waa hanil hudaa lu dul ak njub. mu ne lu dul ak njub rek ndaw li waru ko soxla. wa bil ulumi istaxilu ak xam ak jàng alxuraan ak di jàngale. dégg nga bul soxla lu dul ak njub te na nga fexe jàng alxuraan ak di jàngale. waaw fastaxilu bil hifzi wa tilaawa la wax. waaw ngay jàng ak jàngale. waaye wajitani bu majaalisa saxaaw, wajtani bu na nga teet majaalisa saxaaw jotaayu texee di yi. fastaxilu bil hifzi wa tilaawa kon wajtani bu majaalisa saxaaw, wajtani bu na nga teet majaalisa saxaaw mboolem jotaayu texee di yi. jotaay boo xam ne boo fa nee doo fa am du la amal benn njariñ ëpp naa toog. kon bii nag xam naa samedi wala dimanche yi lay ëppee njariñ muy booy séentoo weer wi ba gis ko li nga war a wax. boo gisee weer wi rek li nga daal di wax allahu akbar allahu akbar allahu akbar ñetti yoon. xilaalu xayri wa rusdi rabba wa rabbuka allahu ñetti yoon. alhamdulillahi allazi xalaqani wa xalaqaka wa sawarani wa sawaraka wa xadara laka manazila wa jaalaka ayatan lil alamin. moom it ñetti yoon. allahuma ahlil alayna bil manni wal imaani wal islaami wa aafiyati wa sadril jamili wa tawfiqi lima tuxi wa tarda. moom it ñetti yoon. loolu ngay wax daal di ñaan sa soxla, ñaan sa ajo, te fas yéene nag am yéene dugg ci koor gi, dugg ci alhamdulillahi rabbil alamin, génn ci wala bokk duggee ci bismillahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulillahi rabbil alamin. na ngeen xam ne daal aw yiw la, ngëneel la loo xam ne yàlla daa bëgg jullit ñi jariñu moo tax mu andil ñu ko. kon mboolem ku lib jullit war nga ko bàyyi xel te góorgóorlu ca fexe ak njub te fexe suñu borom nangul la. wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. ñoo ngi baalu àq ñëpp di leen baalu àq di ñaan yàlla suñu borom boole ñu jéggal te jéggal ñu suñu bakkaar yëpp yu njëkk yi ak yu mujj yi, yiñ tay ak yi ñu teyut, te musal ñu te defal ñu wërsëg wu ñu doy ci àdduna ak ci àllaaxira, te defal ñu jàmm ci àdduna ak àllaaxira, defal ñu teraanga ci àdduna ak àllaaxira, defal ñu ak mucc ci àdduna ak àllaaxira, sore lañu tartari bàmmeel ak lëndëmuk bàmmeel, te nangul ñu jëf ju musal ñu ci jëf ju neen, jëf ba yaakaar ne yàlla nangu na ko mu neen, yàlla nañu ci yàlla musal. yàlla nañu yàlla defal tawfeex, yàlla nañu yàlla defal taysiir, yàlla nañu defal ñu dugg ci ak jàmm, génn ci ak jàmm, te luñ ci jàmm rek yàlla na ko yàlla nangu. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh. wa axiru daawaana alhamdulillahi rabbil alamin.